ñu nuyu mbokk yëpp di leen ziara di leen balwaq xamna di rafetlu invitation bi quoi wa xamna di sann ñaar cadre du bari quoi ci programme bi mu joggé bëkk debbu muy def le monde bi xamni as ndjay mu moko organisé won mu nek première fois ci noto nek lu am solo xamna bu jëk bi xamna lim ban mbokk di wax rek mun xol bu sedd doyna ñaan xol bu tang tam doyna ñaan waye ñun sun xol tangul dafa sedd ba deug yalla kota nañ trop ci programme bi ñu dess moy yëg dafa am solo ndax programme bi amé tamit fekk na yalla dogal man yëgewal ko comme ci média yi comme ni rek su boba man na am position bu taxawé mais ñun dara soxla ku ñëk trop ta as wax day daf ñu yëk ya dogal depuis demb ñu bokk ci koñ bi dafa jangono métier ba ni fi joggé dem caisse ñeu fekkani ci koñ bi dañu and rafa trop yalla xam nga wax yeen bokk tax suba rek mané programme bu mësa am rek bu ko yëgé bu ko yëgul day dag ay item ñeu ba bëkk demb ci muju am la sa ben bokk bu am ben jafaja ben déssé ba ko yëgé lu mu jappanta ko bay ci jom bobu corte parce que ñu ngi veille corte ak muju gi ñu da ci veille événement yi doon liggé dafa dag ay item yépp parce que 11 ak goudi ñaka dem armée diko rob diko dafa jappan limu japp yépp ko bay ñew bay li at lim ñu japp ci combat bi kon koku tamit wax deug am bisam lu ma ci dañ ci taxaw motax ni ma ko waxe kéro ci interview bu jëk ba rek yalla dawal ñun teyena comme mom ñi gisu ñi gon ci ni légui da am ci yeneen liggéey yu nek motax tay du man di xéss mais téwul tamit ñu ko len man ci japp ci taxaway bi bu ne am bisam tamit ñu ko def ba yalla def lool lan mu jëf ak kéro kon as dang ko sant baax tu gëreum baax li ñaan yalla suma rasulata li man len yalla man deewul lu ko upp comme nako waxe ci interview bu jëk ba di wax ni yalla na nek 104 fois ñukay def te mu ñu tek ko ñun ñep wa mu nek édition man bu baye nek mu baye yam ren rek wa yalla na ama témer yu ak ñent yo xam dañ koy fekk ñun ñep yalla man nako yalla nako yalla defal ñu fekk ko ñun ñep inshallah mu nek lu am solo di rafetlu tam kanday surtout Moussa kanday xam na ñom ñu engagé won dem ndax fekk na yalla do as bu mu amé initiative bi manam am won ben kanda yaakar naani du sot mais kanda yi xanyu engagé ñoom dama ni sant baax dina gëreum ci acte bu reuy bi ñu def on dem ndax jambat deug la way na fo liggey bu rafet bu de kaw as tamit man yex na ma xam sant du bok dama yaakar man li waji wax rek mom mo organise lamb ji mom moy bëre mais heureusement mu def lu rafet ndax gaay ñu organise ñep manam kanda yi nekkanti kaw li gaay kanda yi def mom lay def da bo xolé mom moy seul terre bi jëk genn fi dem déblé demone mo xam ties la mo xam bo S18 dem bokku ci ay compétition kon koku bu organiser ba par sélang la ci genn ci ñu na organiser mbokk wan pour wan sun bop kon koku am lu diko ñaar la ci xolam bu rafet bop ndab wo neexan tay attention man na nek mom man na organiser ba paré yegg ay candidat bopam man na ñaw ay ñawam ba paré wañ ko yegg mais da organiser paré wañ ko mom comme mom du sax do terre organiser len rek kon la ñaan yalla dal li ñaan moy yalla nek ay men fo ñu diko def bu jinné bu ñëw dal ñu tek ko di rafetlu programme bu baaxa man na ci bëni guddal dal mais ñu dal en tant que aujourd'hui mom content na ci bu baaxa bo defé na as bima lay teje na moy bo bëgg yi ci garab te ku la sanni xeer nga ko wati fay do dem tay mi nga dog am tay mi dog am tay fi la pay fo am noto du ñak am na ay xata man ay erreur yu ci am yoy après am nga sa estab and ñom doon liggé duggal sa ndox manakana gën xol ni ngeen décanter situation pour en cas où gën xol ni ngeen ko duggal ben ñot gëna nek lu xam day am résultat mais bo bëgg duggal ben Ousmane Diop ba ben Moussa Ndiaye bo xam day taxona ah gaay nangam la wax defu ñu ko nangam su boba da ngay décourager te fi yam gën xam Sénégal waaw fekk na lim ko sank na bo bëgg ci gëna ko sank xel nga wacc fayu yaaka na do Moussa dem commence nang ko den nan jall yalla at mu jot mu nekat édition bo xam dana deux édition trois édition ba ngi ko wax sank rek baax kon jeureu jeuf yalla jam ñu fekk ay deew keu may mang ci bëgg sey na xam jeureu jeuf ba